ay ca doore ko Serigne Mountakha Mbacké si laas yéene kaay mu ngay yëkkati ay kaddu de kaddu yi dama ne maa ngi ko jagleelu ay politique yi Khalifa Baye wax de nee na bëgg nguur dama ne ci kaw suuf warul mën a tax nga tay la sa bakkan ñu ne déetawaay ngay sacrifier ay doomu aadama ni dal seen kaw ñoo xam ne ni seen yoon nekkul si sa bëgg-bëgg yow Serigne Mountakha Mbacké nee na bëgg nguur jarul loolu ñu ne déetawaay ngay yàq seen ak moomeel Serigne bi nee na bëgg nguur jarul loolu al Mountakha ci tribune yéene kaay mu ngay sàkku ci askan wi ci boppam rawatina waay politique yi ñu dox si lu andi jàmm dox leen ci laa la wax lu andi jàmm tey jéggale le regard yéene kaay feelu ko ca wet ga nee na xalif bi ci boppam yóbbante na ay kàdduwaay politique yi la fatwa de Serigne Mountakha aux hommes politiques nee na dee leen jéggale de dee leen jéggale il faut cultiver le pardon deel jéggale yow mi nga xam ne yàlla dogal na kon yow la jël nguur tekk sa loxo waaye yow mii nga xam ne it yaa bëgg yootu nguur deel jéggale tey dox si lu andi jàmm al Mountakha nee na réew mi sunu réew la de kon nag sunu wareef la ngir ñu dox si lu andi jàmm le peuple quotidien ne lii rekk nag mooy sàkkutee fuk al Mountakha les recommandations de Serigne Mountakha waaye politique yi àndale nax dal dox leen si lu andi jàmm te ngeen xam ne kon réew mi moom leen ko ñun ñoo ko bokk moom kon sunu wareef la ñu ñëpp laa la wax lépp ñëpp la ngir nag ñu dox si lu saxal jàmm ci réewum Sénégal xalif général kullu murid ci Vox Populi nee na bàyyi leen xel bu baax nag njàngale maam borom Touba le témoin yéene kaay ne te muy dëgg màggaluk Touba gi de cérémonie de clôture ba Serigne Mountakha mu ngay sàkku ci taalibe yi ñu bàyyi xel bu baax njàngale maam Bamba Cheikhul Khadim Sud Quotidien ne lii rek moo nekkoon na xutbab Serigne Mountakha Mbacké woote jàmm nee na réew mi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kon yéen autorités yi yéen classe politique bi dox leen si lu andi jàmm ndax lu dul jàmm ka gën foofee la suux so a génn Serigne Mountakha Mbacké plaide pour la culture de la paix et du pardon jéggale rek yow mi yor nguur del jéggale yow mi bëgg nguur xamal ne yow yeewu fitna waru la Le Soleil yéene kay ne borom mbégte mi da jàppaleen ne kon jàmm la woote l'appel à la paix de Serigne Mountakha nguuruk Sénégal si Le Soleil yéene kay nee na chantier yi nga xam ne sumb nañu ko si Touba googee dañu koy wéyal de aha kay tànki kanam la am du am tànki ginnaaw bugaan ngay dañu si turbine yéene kay ne yéen a ngi doog a wax nag yéen a ngi doog a wax lii andi gàllankoor laalaw ci màggal gi jafe-jafe yi askan wi dund nee na 14 milliards ngeen foog ne ngeen investir ko ci Touba nii at mu jot am ngeen dam juum ngeen yéen a ngi doog a wax lii tax askan wi dund jafe-jafe yi si diirug fukki at ak ñaar bugaan ngay dañu mooy wax si turbine yéene kay si 15,5 mille milliards yi nga xam ne mooy budget d'investissement yi laaj ma Touba la ma ci am laaj ma nguurug Sénégal lu mu dugal sa Touba googee 160 milliards lii rek la gouvernement bi dugal sa Touba ba noppi di ko bàkkoo juum ngeen Touba si wàllum koom lu muy tekki ci réewum Sénégal Touba la muy màggee laa la wax ci ay doomu aadama dama ne mérité na leneen lu dul 1% du budget laa la wax Bougane Gueye Dany mooy wax l'exclusif di dikkaat nee na màggalug Touba gi de Bougane Gueye Dany mayul dara nguurug Sénégal nee na budget investissement bi la ngeen ci jërale Touba néew na laa la wax ni Touba avec ses 2 millions d'habitants mérite plus que 13 milliards par an Bougane Gueye Dany làbbaliwaat ci l'évidence yéene kaay mu ngay sàkku ci président Macky Sall de mu bàyyi xel bu baax kàddu yu Cheikhul Khadim aha kay njàngalem Cheikhul Khadim maanaam jéggale ga man jëf te jëfoo nga jéggale Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall bàyyil xel yooyu le kàddu de yootul critique yéene kaay teg ca l'info njàmbaat sa l'indépendant Bougane Gueye Dany nee na neexul ba neex nag waaye nguurug Sénégal war na xoolaat ak doxalinam fii ci Touba laa la wax koppar bi mu fi dugal budget Sénégal na mu toll mu coppati sa 1% laa la wax dugal ko ci Touba ba noppi di ko bàkkoo yéen a ngi doog a wax jafe-jafe yi nga xam ne taalibe yi dund nañu ko ci Touba lan moo ko waral dama ne xoolaat leen seen ak doxalin Touba mérité na leneen lu dul lii critique yéene kaay nekk xanaa doo xool Bougane dama ne assainissement wàllum ndox ak santé dafa mel ni président Macky Sall am na sa ndam sa Touba de dama ne am na sa ndam ndax ministre de l'intérieur def na bilangam wax na la ñu liggéey sa Touba Bougane Gueye Dany ci l'info yéene kaay daal di koy tontu nee na ko demal nga toog nguuru Sénégal lu muy bàkkoo 1% si lu jógee 16 000 milliards budget d'investissement mu dugal ko Touba lii lay bàkkoo yéenay gàcc la laa la wax nañu bàyyi xel doxalinu murit yi ci wàllum koppar wan nañu leen yoon bi de xanaa kay ñëw tënxamlu googee tribune yéene kaay nee na président Macky Sall moom la def ba fii nag waxul kan mooy candidat bi Benno Bokk Yaakaar kenn xamul waaye tànneefam dafa mel ni contesté nañ ko te waxagu ko l'observateur di ko dëggal nee na campagne bi si boppam door na ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar ku si mel ni Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao Aly Ngouille Ndiaye ba ci Amadou Ba campagne bu désordonné ngay am foofu gaañaa nga ca affiche sa bracelet ñaa nga ca internet ba dama ne gaañaa ngay buuxante ci ziyaar yi laa la wax ci sëriñ sa l'observateur mooy wax de nee na lii nag dafa mel ni façon bii la ñu jëlle ngir mettre la pression président Macky Sall ngir mu fësal ak tànneefam tànneef googee l'enquête yéene kaay ne Amadou Ba ndax dana resté Amadou Ba ndax dana des di doon ilimaanu joriñ yi ndax remaniement mooy xeeñ de remaniement ministériel tëggaat gouvernement bi mooy xeeñ Amadou Ba ndax day des l'enquête yéene kaay ne damay laaj dong rek le point actu ne man li may laaj moo di Farba Ngom ndax président Macky Sall bu tànnee moom dana topp te ginnaaw tànneef ga ndax nag umpul kenn ne kon président Macky Sall ba muy dem sa Touba Farba Ngom àndu sa Amadou Ba ci boppam àndu sa te ñëpp xam nañ ne moom Farba Ngom dafa assumer ak àndaama Amadou Ba le point actu ne kon lii rek moo tax may laaj nag bu fekkee président Macky Sall tànn na keneen ku dul Amadou Ba ndax dana sa topp laa la wax damay laaj rek nag source ne kon desal si candidature yooyee ndax nag waa Pastef fu mu nekk nii wala Pastef ba woon ña ngay waxtaan de dugg nañu seen ruq mën a kan ngir xool nees mën a def ba am beneen candidat bu Ousmane Sonko débat bi engagé
partagé nañu ko waaye ci suuf en interne def nañu ko póotum biir ñu ngi koy waxtaane de boo leen bëggee dégg-dëgg ani kan mooy doon candidat bu Pastef ba woon kan mooy wutu Ousmane Sonko damay laaj rek nag suuf su aana ñu ngi koy waxtaane seen ruq mën a kan lii jëre laaj kay vox populi nee na mooy mbëkk mi nga xam ne xale yaa ngay faatu marine nationale di oññi rek waaye terewuñ na ngay mbëkki rek de vox populi nee na 242 ci ay migrants jot nañu leen teg loxo sa waaxi Louga dañu tëmboon ngir wutali biti réew Le Quotidien yéene kaay na ñu ngay oññi de am ñuy faatu waaye terewul am nañuy yegg de ndax nag si diirug ñaari fan rek junni ci ay candidat yegg nañu sa Espagne mujj nañu dugg laa la wax ni ña nga ca Espagne de Les Échos yéene kaay ne kaay ma wax la kon lii dal waa Prodac kay seen compte Facebook dañu ko piraté boo fa duggee de doo gis daraay Prodac dama ne ay image yu porno nga fay gis moom lañ fa publier de Prodac amu fa de image yu porno fa am Les Échos yéene kaay ne moo taxit nag sabotage la défaillance interne la incompétence la ou cyber attaque lu mu ci mën ci doon porté nañu plainte maa nga ca làmb ja sunu làmb nee na Modou Lo Boy Niang 2 kale nañu ko de jàpp nañu date le 1er janvier 2024 affiche baa ngook cadeau fin d'année 2024 Modou Lo Boy Niang 2 pour un derby de feu